mbaa bi Cambérène gépp ñu taf ko ay banderole bawal yi ndax loolu yëg nañ ko ñoom. bawal yaa ngi ci combat bi bu baax a baax ndax Mbaye Gouye Gui ngi ci live yi. fii nag laa leen nar a jàppee fii laa leen nar a bàyyee. ci combat bi dama bëgg bawal yi midi ñu génnal Mbaye Gouye Gui. mobilisé. tëj stade bi ba mel na suul ak bëgëj barke Alaaji Maalik loolu laa bëgg. mais laayeen yii Cambérène waa Cambérène yii waaj nañ de. Mbaye Gouye Gui ñang baalo dina diir. combat buy am xeex am bëre. day yàgg. waaye nag man sama combat du boobu de. mais Ceddo avant ngay ñëw sa combat xaaral ndax combat boobu noonu dina am xeex bi war. Mbaye Gouye Gui ñang baalo bu xeexut ak Mbaye Gouye Gui du am ndam. waaye Mbaye Gouye Gui bu xeexee ak ñang baalo ndax dina am ndam. bu dawee xeex bi bu ñëwee ñu doon ko mu daanu. mais tamit est-ce que dina daw xeex bi nekkul ne day chercher dem jàpp ba mu baax. li ma lay sama yat balaal dama koy génnewaat sama yat ba dama koy génnewaat. xam nga yoroon naa fi yat. génnaloon naa ko tafaatin ba mu ñëwee ba ca porte ba mu ne ma dégg naa la. waaw dégg na ma ba ci buntu géew bi. waaw foofu la ma gëj a déggee. waaw nopp yay riir. su ma ko indi woon moom Mbaye Gouye Gui yat laay yër buñ ko sottee galaaj ba mu jooy yat bi fii laa koy door fàllu. kii delal Badou non non fii. sévi bi laa naan ko kàkk yat di Mbaye Gouye Gui mu yuuxu ma ne ko combat bii nga jëm boo dawee xeex dee boo dawee bëree ma ray la. ñang baalo moo koy indi woon dama koy dawal ba ci benn R+8 ma ne ko bii Modou Lo ko moom ba muy dugg ci làmb yéen a tolloo gëm-gëm lu am ci làmb gëm moo ko may boo gëmee sa bopp mën ngaa am lu mel nii ñang baalo da nga koy ñaax Mbaye Gouye Gui da nga koy xabtal xam naa ko boo xasee day jooy de waaye billaay wallaay tallaay lu waay gàtt dégg xam ne qualifié numéro 2 caaray lay waree Alaaji Isaa koy indi Baye Fall la koy indi Modou Lo koy indi waaye doomu roi baa ngi fii di la dégg Alaaji Petit Lo mu baax mi say jàmbaar lay rakk ji Faya koy indi Gueye Teranga koy indi xaaj Mansour Ba. mais journée boobu man maanaam boo ko dalee premier combat ba grand combat lépp grand combat. waaye sama combat ba tey ñëwagul. wax ma ko. Oufli. Bébé Liss. combat boobu sama combat la du sa combat de. barke Xaadimul Moustapha ku ci sàggan dinañ la ëpp mbooloo mais ci combat boobu noonu Oufli da cee ànd ak waa Tëngéej ànd ci ak Paka Boy fas yéene mobiliser Bébé Liss ànd ci ak waa Kër Massar ànd ci ak yu Imo combat boobu sama combat la Modou Mbaye Mansour Ba Ceddo may ma lii Modou Mbaye 2STV. Mansour Ba borom jàmbaar. waa assurance waa jàmbaar Modou Mbaye Bébé Liss ak bébé Oufli buñ tegee seen tànk plateau 2S woo ma teg ma ci digg bi ma waxtaan ak ñoom ñaar moomoo yow xamante nañ ma ak yow Ceddo loolu sama combat la. non loolu may naa la loolu xam nga Fallou dox ma nekk sa combat man Oufli yaa tax ba xam ko. dëgg la. Bébé Liss maa ngi ko xamee ci Bamba Milano soo juumut. dëgg la mais barke Mouhamadou Rasulullah ñaari xale yooyu. ak ñoo am jom. ay xale lañ nii ci ay. mbooloo te mën a bëre. ay xale lañ nii ci ay at. waaye. ci ginnaaw luñ ay xale. gis gann la def. Oufli bu waree. Dangote ñuy jóg. Tëngéej jóg. Arafat jóg. Montagne jóg. lu waay gàtt dégg xam ne borom bal yaa ngi lay dégg. da koy këccët. bal yi lay jël di ko këccët. nee na léegi puso la yor. waaw day këccët bal yi. di ko def taw. ay Fallou ku la joxoon bu ko taw. bu ko bu dërëm ku ma ko ci joxoon dama koy daal di suuroo. Ceddo loolu yàlla bu ma ko gis sama àdduna. xaw ma ko. mais nag faaw ñu waxtaan faaw ñu waxtaan ak xale yu jigéen ñi. man damaa dëgër fit. Fallou ndax xam nga ne xale yaa ngi jeex. yàqu nañ ñoom ñëpp. waa Fallou bu dee ba jigéen di utiliser ay suuf ak ay xeer. yow xam nga lan moo ma métti. kii bi zet bi dama ko bëgg. dama koo gëj a jënd dem di ko jënd ñu ne ma léegi 400 lay jar wala téeméer man leen réew mi yàqu na nekkate xale jigéen ñi. boo ko jëndee sotti ko ci 3X booba ñu xamee ko. 3X ngay sotti ko ci. non waxuma loolu de man laa wax dama ko bëggoon préféré ko di ko naan ma gëj koo jënd léegi dem di ko jënd ñu ne ma 400 lay jar wala téeméer ma ne réew mi yàqu na nekkate xale jigéen yee ko yàq xale jigéen yee tax ñu yokk set. c'est que jigéen ñi amuñu problème mais dañoo daj kumpa. waaw Fallou jigéen nan la mënee jël ay bagages di ko lok pour taxali ko. Ceddo ak sagoom. Ceddo gis naa jigéen buy 15. allahumma salli ala. barki Seydina Mohamed émission laa ne gis naa jigéen buy 15. nag booy laaj naa sama booy yi ma dëkkoon fee ñu ne ma. mooy mandi bi dàq ci mandi yi. booy sol bi gën a gaaw gën a neex. dégg naa kay gën a bon gën a yées. boo ko defee boo jàkkaarloo kër gi day mel ni àjjana nga nekk. la ilaha illallah ku la wax loolu yow Ceddo nan ngay jëlee lu bon loolu. boo amee ay sóol. barki borom Tuubaa sama booy ma ko wax mais Fall yàlla nu yàlla dimbali. bu la yàlla dimbalee nga am yaay ju baax am baay ju baax tuxoo
naanoo suusoo geesoo santal yàlla waaye nag guy dana jur ab xatax àndandoo yu bon yi danañ yàq nit moo tax ku ci bàyyi xam nga tux googu fan lay commencé yu ñàpp xoonam yi ay pëfëg ay sisa ki yàq sama xol bi noonu la bëggee woon pëf Ceddo bi continuer conseil yi xale yi jigéen ñi jigéen day gàtt làmb yi gàtt tànk toog ci peggu ndayam gis nga affaire tam colin yu bon yi affaire tam xarit yi boo amee xel rek mën nga cee tànn sa jabar jigéen ñi bu doon amee xel rek mën nga cee tànn jëkkër góor goo gis tam xarit jot muy watar banni di sol ay baa di sol ay korop top boo ko takkee boo tëddee bu guddi bu la joxut lu la doy bul joytu fenn jigéen day gàtt tànk téye làmmiñam téye tànkam yii waaye salaamaaleykum maaleykum salaam bandi baa ngi nii loo fay def loolu bokk na ci gën a yàq réew fàllu gel nante booy doxaan wutal ko xam lépp mais moytul nag nante sax wóoru boo ko moytuwut man na laa terroriser ba da nga fàtte da lay réunir da nga fàtte ñëpp waaye da nga fàtte ne dëkk ba nga jóge booy takk jabar takka ci ngaaka yi fàllu koñ bi gis naa fi benn yung boo xam ne jàññaar maa ngi lay nuyu ay waay aw buuru këram koñ bi gis naa fi benn yung boo xam ne aw xale bu ma ko bàyyi ji mayee ma jël ko de maa mel ni jàññaar kuy jaññaar aw buuru këram aw xale yaay Aline Ngom séeri Aline Ngom salaamaaleykum séeri Farba An salaamaaleykum séeri Ahmed An waaye kon séeri Tafa Ngom kon dëy de banoo leen yor ay yu baax laa yor ku di soor boobu muy jàngal xale yi gis naa di benn kon doo waxoon te ne nii te doon nekkate 1 plus 1 égale 2 waaw gone nday jàngko français yi wet nañ ko ay plus ay xaw ma carré yu kenn xamut ci fu tappale yooyu mos fii ba fongolo mi 1 plus 1 égale 2 la bien sûr xanaa nag bu ñu demee ba ci kanam tombeek jàng bi di gën a avancé 1 plus 1 sera 11 sera 11 1 plus 1 dinañ dem ba mu doon 11 Cambérène am nañ ko 2 waaye Cambérène am nañ ko 2 Badou Faye 1 plus 1 égale 2 boo paree tëjal kon de mënagul tëj faaw ñu wax ci fas gi waaye fas gi nag prix bi dama la ko laaj nga ne ma danga koy nëbbu maaleykum salaam xale la code 2 islam yi di ko di ngeen waxtaan de xale baax ci mag xale day dundal mag sali di ko déggoo ñu naan la sanso ay Ceddo mbaa yow duñ ñu tere émission maak yow ku kan moo ko ñemee ñu day jàngale xanaa mais Fallou yow mii dima seetaan sa hémorroïde bii ngay nëbb bàyyi ko te ñëw faji di ko kaay ma faj la ngir yàlla waaye Ceddo hémorroïde ndax nit mën na koo am di ko nëbb yi barke borom tuwaa gone yaa ngi koy nëbb waaye hémorroïde ak nim la mu nee sonal booy kaay ma fajal la sa hémorroïde gii ay waay ñi am hémorroïde wuy leen gis ngeen fi léegi ceg-ceg yi ñoom ñëpp dem nañ sama boobu ba léegi yaa ngi wuy téléphone mënut a ñàkk dama lay wax dara fii nga koy dégg yow mii nga xam ne am nga hémorroïde te xamoo ne am nga ko nit normal nan lay toogee 3 jours du dem toilette du yoon nit normal nan ngay tekkee ba pare sa biir bi naan ni wuran gén biir biy def noonu kay da ngaa yàqu biir boo xam naan aada fa Diop Sango waaw kooku yàqu nga bu yàgg picc bu nekk ci ginnaaw hémorroïde la am na ñoo xam ne hémorroïde bi ñu am ci biir lay ne kaay ma faj la ngir yàlla waaw interne externe bu ci boo amee góomu robaale góom bu të kaay ma faj la maa ngi fii ci Cambérène 2 fas gi sama numéro 77 774 59 09 bu dee Touba non dama koy way léegi musuma koo ñàkk ba ne kër damaa dër bu dee Touba nga nekk 77 075 15 44 gis naa nag benn waay bu nekk ci Facebook bi di jël samay vidéo di ko taf kooku dinaa ñàpp xoonam man awma Facebook benn arnaque la bu ne si Facebook bi kooku dinaa ñàpp xoonam sama waaw ak di def beneen numéro di ko wax xaalisam bi kontel ko xaalis bu bëri yóbbu ko garab yi man mënu maa def Fallou fil gii bu jaxasoo woon mënu ma ko dindi li ma ci xam mooy dagg man aw ma xam-xam yooyu min naa àll bi nag man na maa voyage Fallou am na beneen fas joie ñëw Fallou ayu boobu ñëwee du ma ko wax balaa gars yi di ko sàcc te boobu it fas lay doon laa ilaha illallah muhammadul sama xel ñaaw na loolu du foofu yàlla na xel dee du foofu Fallou xam-xam na Fallou ku ne xam-xam amul danga fa Fallou fas dañ lay takkal dañ lay defar ak fas nga takk ko bu ñu la jamee du dugg hémorroïde daal Badou Ceddo mi sonn na duñ ko tise utal ko soxna code 2 waaw looloo tax may wax ba may mbalak rek Dakar Touba benn jabar daa wóorati yow Dakar Touba 5000 la koy passé mooy yow 5000 yooyu nga mun seen soowlu ba mu neex 5000 yooyu nga mun seen njarlu
yu baax a baax keñ. garabu ngóor a ngay jaay badu. bu efficace. garabu ngóor a ñëwal ci badu. baax la yor ku ko bëgg boo fajoo émorite ba pare ñëwal ci badu jënd garabu émorite. garabu ngóor a ànd nañ. ngay ndumbule di pek. boo nee ndumbule ne pek. waaw. jërëjëf yàlla dolli jàmm. jërëjëf Badou jërëjëf mbokk yi waaye nag Ceddo Badou tey moom laa jugtee te dama koy wax muy Mbayang Diop nag doomu Sénégal la libi tëj ba yàgg na sa jamonoy Macky Sall la ba Diomaye ñëw gis nga supporter Lions yi barki Demba Ndiaye taxawu nañ leen ay waaye li laay war a suli Mbayang Diop doomam bi maanaam dafa sonn barki Serigne Saliou Mbacké dafa sonn. ñaanal yàlla nañ ko bàyyi mu ñibbisi ci ay mbokkam ci barki alxuraanu karim moom Mbayang di ko dal métti na trop. mais nag na xam ne na ay mbokkam dalal seen xel. moom Mbayang Diop. Mbayang reppagul loolu wax. Mbayang reppagul boobu ba léegi deewut di. dara ñëw du dee de. Mbayang dana ñibbisi de boo àndeek dogal yàlla. état bi. waa Diomaye de mën na ko. waaw. waaye Saliou Dicko yow mi nga xam ne suñu xarit nga Mbayang Diop mi ne libi Saliou Dicko dimbale ñu ci loolu. na ko waxtaanee gaa yi waxtaan ko seen biir mu àgg sa kaw. wallaay ndeysaan. mun nañ loolu. wala bu jaree sax ñu def exprès jàpp fii benn naar. dëgg daf leen santaat ne leen boo leen bàyyee Mbayang ñu bàyyi naar. waaw boo leen bàyyee Mbayang ñu bàyyi naar ay waay dimbali leen ñu ci Mbayang Diop doomu réew mi la sénégalaise la jigéen la génnoon doon daani dooleem. Mbayang Diop. Mbayang ndam mun a cuuraay. cum. Mbayang na mun a gawee. cum. bal leen Mbayang jëm Seydina. Mbayang na mun a leneen. yaa xayti mu laa naa. lakkal ak naar yi ñu baal Mbayang. wa tere ko lula wa jégili wa Mbayang yi wa xasi bu naa naa wa ndiaman wa keeno kay fa xaal Alhaj Roy